السلام عليك يا رسول الله. السلام عليك حبيبي يا رسول الله يا حبيب الله. ok mbokk yi film boobu ngeen di gis film yent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam lii nag mooy histoire bi nga xam ne moo jiitu ak juddoom. waaw mbokk yi boo leen gisee dëkk bi jaxasoo lii ku nekk di daw ngir xool foo muccee, ñi jël seeni alal seeni gëléem, ñi jël seeni ay lekk mu ngay xëccoo ku nekk di xool foo jaar ndax jaaxle. dañoo dégg Abraha buur boobu jóge woon Éthiopie te mu ànd ak ñay ya dafay ñëw ngir màbb ci kaaba gi ak ngir faagagal waa dëkk bi te moom nag ñam àndal mat nañ waa dëkk bu fukk. looloo waral amuñ ci pexe ña ngay daw ñu naan gaaw leen xoola ndaw sa ñu ngi naan ana suway ba ndeysaan xoolal am na lu wadd kii faral nag ko delloo ko ci kaw. buntu boobu nag mbokk yi mooy buntu sang bu Abi Talib. waaw ñu ngay dem wala ndeysaan ndaw si mënul dem. waaw nee na ko ndeysaan lu may wax góor gi mu ne ko maa ngi fii laa des. ndeysaan du ñëpp ñoo mën a daw. ci film bi nag ndaw si mooy Amina. waaw mu ngi mooy waajur bu jigéenu sang bi ndeysaan mu ngi noonu toll ci ay weeram. ña ngay daw jaxasoo nañ. ndaw saa ngay woo Abu Talib mooy bàyyi Seydina Ali. nee na ko ana Amina mu ne ko mu ngi foofu moom nee na demul waaye bu ko bàyyi foofu moom kese. waaw ndeysaan boobu Abdullahi waajur bu góor yonent yàlla Muhammad génn àdduna gis na waa ji ne ko yow loo defe woon fee ak sa cicatrice yi ak sa coono gi. mu ne ko am na gaay yoo xam ne ay ñay lañ yor ñu ngi boori Jidda, ñoom nangu nañu gëleemu suñu góor gi suñu papa. waaw Abu Talib mu ngi dem ci Abdul Mutalib ngir wax ko ndax góor gi lan la ci xalaat. waaw nee na ko nag léegi noppi mënatul am ndax gaa yi bëri nañ bëri goo xam ne waaye nag not nañu sa gëléem yi nga sàmmulu ji woon jël nañ ko boole kook sàmm ya. waaw léegi naka la ñuy def. mu ne ko ana Amina nu mu def. nee na Amina bëggul daw moom nee na fii lay des. waaw mu ne ko waaye na ngeen ko wattu nag na ngeen ko wattu. waaw na ngeen di bàyyi xel kaaba gi waaye na ngeen dimbali ñi daw sax na ngeen leen dimbali. waaw am naa koo xam ne nag dégg na làkk waa Éthiopie bàyyi ma ànd ak moom dem fekk ci Abraha ca Jidda su ma demee daal di wax ak moom ngir mu delloo ma samay gëléem. mbokk yi góor gaa ngi noonu nekkoon kilifa ak Màkka te muy Abdul Mutalib di waajur bu góor ci Abdallahi bi waajur bu góor ci yent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. xoolal gaa yi daw nañ rek wër leen ndax ñu ngi jàpp ne kii ñi moom dañoo ñëw ngir xeex wala dañuy àkkse.
nee na ko man la Abdul Muttalib kilifa ak Màkka. nee na ko acc nañ dem. góor gi ñooñu muy romb mooy ñi ko doon sàmmal ndeysaan wala ni mu leen di xoolee. agsi nañ fa buur ba ne ñu ko buur am nañu lay seet ak góor daal moo lay seet nee na mooy kilifa Màkka waaw. buur jóg na sol ay yéreem ak ay protection buur bu am doole la woon nag. gis na góor ga mooy Abdul Muttalib dañ ko naan Saybatul Hamd ko yaay buuru Màkka wala yaay kilifa Màkka. am na ñu bëri ñu fi ñëwoon ñii di ñëw sàkk ngir ma yërëm leen yërëm seen waa dëkk ma boole leen yërëm am na ñu fi ñëw ma boole leen ñoom ak seen waa dëkk yëpp duma leen. nee na ko nag kaaba gi nag sama objectif mooy ma dem toj ko waaw ma xool nag yéen loo leen yaakaar waaw léegi maa ngi lay déglu xool yow lan ngay sàkku ci man balaa may jël samay ndogal. nee na ko man li may sàkku ci yow méttiwul sama gëléem yi nga xam ne moom nga jël ak ñi leen doon sàmm te nga jàpp leen ñoom laa bëgg nga delloo ma ko. mu ni ko ndax ci xeex mu ni ko déedéet du ci xeex looloo tax ma bëggoon nga delloo ma li nga jël ci man muy sama alal bi may sàmm ak ñi ko doon sàmm. waaw mu ne ko ñëwoo pour xeex mu ne ko déedéet xeex si wuma mu ne ko yow de tuuti nga sama kanam xeet naa la bis ni ki tey de kilifa ak Màkka nkal mu toll ni man may ñëw sa dëkk ngir faagaagal leen toj seen kaaba gi nga ñëw naan ma gëléem. góor gi nee na ko nag kaaba gi nag man moom ma ko waaw man gëléem yi dong laa moom. kaaba gi ak dëkk ba am na borom. ma ne ko man nag man mi nga xam ne ñëpp xam nañ ma ci sama nguur ak sama kàttan dinaa toj kaaba gi. boobu nag benn arab moo ñëw ci dëkkam daal di taqal palem ba looloo ko naqari waaw ba mu ne rek day ñëw faagaagal leen. nee na ko tontu ma yow mi yor caabi kaaba gi. nee na damay dégg kaaba gi mu siiw ñu koy tudd fépp ak ko koy màggal lan mooy secret. góor gi nee na ko man de xaw ma luy secret kaaba gi waaye daal xam naa ni kaaba gi moom ay xeer lañ ko defaree am tabax la. ko kaaba gi moom tabax dong la yaakaaru mën a nag amal na njëriñ benn buur waaw. buur ba nee na nag na ngeen ko delloo leen ko gëléemam yi ak li nga xam ne ñi nga xam ne ñoo ko doon sàmm ne ko nag bul tiit waaw duma la def dara waaye kaaba gi moom dinaa ko toj. góor ga delloo nañ ko ay gëléemam ak sàmm ya ma ngay delluwaat njabootam.